abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. asalaamaaleykum mbokk yi, tey la dibéer ñaar fukki fan ak benn ci rajab muy weeru ndey koor di juróom-ñaareelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñaar ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fukki fan ak benn ci weeru janvier ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom-benn. ñaar fukki fan ak benn rafetul dafa bokk ci lim yu fatt yi. ñaanu bis bi: yow yàlla mi aji dund ji te aji des ji, maa ngi sàkku xettal ci sa yërmande. yaa xayu yaa qayyuumu bi rahmatika astaghis. yaa xayu yaa qayyuumu bi rahmatika astaghis. aaya bis bi sunu boroom wax na ci alquran ne noonu ñu leen tànnale xibla noonu it lañ leen defee ngeen nekk xeet wu diggu doomu doon ay tànneef ngir ngeen doon ay seede ci nit ñi, yonent bi doon seede ci yéen. xibla gii nga nekk nag defewuñu ko lu dul ngir xamee ci ku la nangoo topp yow yonent bi ak ku lay wan gannaaw. loolu nag lu diis la ci ñu dul ñi nga xam ne yàlla day na gindi te sunu boroom sànq seen ngëm taxu koo jug, ndax moom yàlla ku ñeewant la, ab yërëmaakoon la ci nit ñi. suuratul baqara aaya téeméer ak ñeent fukk ak ñett. wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhadaa 'ala an-nasi wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله وما كان الله ليضيع إيمانكم إن الله بالناس لرؤوف رحيم. صدق الله العظيم. xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñaan ci diggante nodd ak liqaam lu ñu nangu la, kon dee leen ci ñaan yàlla. xadiis bi Abu Ya'la génnee na ko. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam addu'aau bayna al adani wal iqamati mustajab fad'u. axrajahu Abu Ya'la. waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 6h16, juróom benn waxtu yu tegal fukki simili ak juróom benn. tisbaar 13h41, benn waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak benn. takkusaan 16h41, ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak benn. timis 18h58, juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom ñett. gee 20h09, juróom ñetti waxtu yu tegal juróom ñeenti simili. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili. soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili. soo ko féetee Saalum wala Gànnaar téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk 7h31, juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak benn. di so 18h54, juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak ñeent. yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen, amin. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi.